Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa wax ana Ibra Buuba radiyallahu taala anu ñu woowi ko ca kër sëriñ Masamba radiyallahu taala anu mu ñëw sëriñ bi ni ko jàngal foofi nga taxaw Mawaahibu mu tàmbali daaj bu mu fob sëriñ bi ni ko waxuma boobu mu daal di fob daaj bu di boo bii nga xam ni moo ko daan jàngal boppam ca géej ga sëriñ bi ni ko hakkasaa Ibrahima boobu laa wax mu tàmbali jàng ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarloo jug ubbi baraag ba dugg ci biir génn keesu warga ak saakub suukar ni ko kii ngay tàgg moo la ko jox muy jàngati ba mu yàgg sëriñ bi dugg ca biir jël ñaari biteeli sikki ba mu agsee di ko laqati mu far fenkoo ca kawam te mooy toj la bëgg a wax xëy na sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko ceebi baraag ba ni ko Ibrahima baraag bee ak la ca biir doom baa ngi nii bu subaa fu la soob ak li ci biir fere yóbbu la ko fa ki ngay tagg moo la ko jox te beneen yoon la Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtar loo wax ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay dikk ni tagg woo wi ñuy wax Mawaahibu da koo bëgg a dégg te Ibra Buuba man koo nettali wér na